بسم الله الرحمن الرحيم bismillahirrahmanirrahim. salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo dikkaat ngir andiwaat beneen bind nga xam ne moo tege ci mbind bi nga xam ne moom lañ jëloon muy faslun fi ahkaamil wudu yi, muy bu dog bi jàngale ci farataay njàpp mu doonoon juróom-ñaar. tey ñu fas yéene jël dog bi nga xam ne moom la ñuy wax faslun fi sunani, muy dog bi nga xam ne mooy jàngale sunnaay njàpp. dog boobu nag moo tàmbalee ci suma atat sunanuhu samaniya. sëñ bi wax ne suma atat dikk na sunanuhu sunnaam ya samaniya di juróom-ñett. sëriñ bi wax ne sunnaay njàpp juróom-ñett la. bi ci njëkk mooy xasluka sak raxas yaddan loxo li koonxi ba ca tikki jaraya kun na nga nekk waaxiya di aji wattu. sëñ bi wax ne bi ci njëkk mooy nga tàmbalee raxas sa loxo ci tàmbalee cati baaraam yi ba ci fa ñuy takk montar bu dee góor, bu dee jigéen fa ñuy takk njara. nee na loolu nga raxas ko ñetti yoon, loolu mooy première sunna bi. inda suruxika fasak tàmbali walaw kaanat ak doonte nekk na maa di ànd ak moom loxo yi taaxiratay ni ñaari làpp fax fu na nga xencu man ka nga xam ne waa wattu na ilman xam-xam. kon sëñ bi nee na ak doonte sa loxo yooyu noonu dafa laaboon, nee na nanga ko raxasaat. comme mu mel ni masalan danga jóge woon ci sangu set ci njàppum benn ba nga raxasoon loxo yi, nee na la boo dikkaatee di jàpp sunna la ak doonte raxasoon nga ñaari loxo yooyu noonu nga raxasaat ko. waaw kon ni ma ko waxee woon ci kaw, nee na loolu sunna la. waaw kon loolu mooy benn sunna bi. madd midd galax ndiku kaza niki noonu istan siq sarax ndiku kaza niki noonu istan sir fiiru. waaw sëñ bi wax ne sunna ñaareel bi nga xam ne moom moo ci tege moom la ñuy wax galax ndiku tamit sunna la. nuñ koy defee mooy dangay seex ndox mi guj-gujal ko, mooy yëngal ko ci biir yàbbi. socc yeeg yooyu ngëneel la, dinañ ko limaale incha allah buñ yeggee ci ngëneel yi. beneen bi nga xam ne moom moo ci tege moom la ñuy wax sarax ndiku, mooy nga jël ndox mi def ko ci sa loxo xëcc ko ak sa noog bakkan, mooy sa ngelaw bakkan ba mu dugg. loolu noonu moom la ñuy wax sarax ndiku. génn bi nag moom la ñuy wax fiiru, mooy bi nga xam ne moom moo ci tege, mooy ndox mi nga xëccoon ba mu dugg ci sa biir bakkan nga génnewaat ko ak sa ngelawul bakkan. loolu la ñuy wax fiiru. loolu tamit bokk na ci sunna yi. warut delloo masxan masa li sika ñeel sa bopp. ba tey delloo masa sa bopp waxoon nañ ca faratay ne masaab dem bi farata la. kon delloo gi nga koy dellu si ba mu yëg si karaw baaxoo sax loole sunna la. kon loolu mooy bokk na ci sunna yi. beneen sunna bi nga xam ne moom moo ci tege te fa lañ koy yemale ba beneen bind bi mooy wa masxa ak masa al uzni nopp ya. xut na nga limaale, wala nga ne wax xut na nga limaale masxal uznayni masa sa nopp. waaw beneen bi nga xam ne moom moo ci tege te fi la ñu yem tey mooy nga masa sa nopp. waxuñu nag raxas, masa lañ wax, mooy da ngay tooyal sa loxo daal di masa say nopp. waaw kon loole moom mooy fi li nga xam ne ci la ñuy yem tey. xam naa dañ ko continuer sunna yi ndax juróom-ñett la incha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء